maanaam benn murit boo xam ne Sëñ Tuubaa tànn na la nga doon ca dara amoon da nga jékki-jékki rek gis sa bopp doon am murit soo dee defar itam amul lenn loo góorgóorlu ba tax nga defaroo ndax bu ñu xoolee ñun ñi ci suñu biir ñun ñi nga xam ne ay murit lañu léeg-léeg nga gis ci sa jëmm loo xam ne ku la mënoon jur te doonul murit léeg-léeg mu di la wormaal boo xam ne du julli yi du woor yi du leen ànd gi nga ànd ak Sëñ Tuubaa moo ko waral te moom kat moom lay tànn yëgoo ci dara kon góorgóorlu gi xam ne xëy na danoo waar ndax ku nekk da nga góorgóorlu waaye nag ci sa bopp moom day mel ne day rawoo Sëñ Tuubaa te loo dégg mu am ci da caa bokkul ndax sëriñ bi Sëñ Musaa Ka dafa waxoon am na ñoo xam ne daa leen yël ko am ñoo xam ne daa leen sël ko am ñoo xam ne daa leen yóbbu ñaari kuréel la wax jël ne benn kuréel bi lañ dem Sëñ Musaa Ba Sall am na lu waxoon ci àgg ñun ñëpp xam nañ ko waaye teewul moom li ko si seen naar bi ñu waxee moo ci nekk ki Sëñ Tuubaa téye moom téye na ko te Sëñ Tuubaa fu mu nëpp rëcc dañ ci góorgóorlu bu baax ci yoon bi Sëñ Tuubaa jërë ngeen jëf. jërëjëf Sougou Fall moom mi balaa dem tey dama ko doon jëw sa place bi xam nga démb ñëw nañ sa bis ba waa daara mu xatimaate tam daal maa ngi ko doon wax Pape Ndiaye ma si maam moom da jàmbaar man nag li ko gën a neex si moom bëgg gis Sëñ Tuubaa loolu dañ ko gis doon si yow dañ ko wax gànnaaw fédération Xidmatul Xadim bi di ñëw ñu ngi koy yóbbu fële sa jàkkay murit si Cheikh Ahmadou Bamba Touré mi ngi tombé le 21 juin kon jëwriñ yëpp nañ ko waajal te soññ si mbooloo mi ndax foofu moom xam nañ ne taxawaay bu yaatoo yaatu lañ si war am kon ñu ngi koy bàyyi loo xam ñëpp di jàllale benn information rek Serigne Cheikh Diaw bokk si daara Jaalibatul Maraaxib bi jëwriñ si naa leen Diop jiite si ndigalu jëwriñ si naa leen mi ngi yëgal daayira yëpp dafa am tudd àllarba bi ñuy jëm kon nañ ko bàyyi xel bu baax a baax incha allah si Cheikh Diaw jàmbaar la te ku am taxawaay la si liggéey bi kon dafa mel ni li des si waxtu wi si ñaar fukki minute rek la toll kon jëwriñ da ngay ñëw jël kàddu gi mottali ko bu nëbbee kàddu gu mujj gi ñu jox ko sëriñ lay bu gaañ yi bu nëbbee sëriñ Amadou Gueye xëpp kon mu kaamil bi ñu yëkkati jotaay bi beneen yoon incha allah kon jëriñ bismillah